muy julli gi ñu gis gars yi di ko julli ci wolof. allahu akbar ñu koy wax ci wolof. Fatiha bi ñu koy jàng ci wolof. saar ba nga cay teg mu dal lépp sàbbaali ci wolof nga koy wax. loolu nag indi polémique bu rëy. te yaakaar naa waxoon nga ci. ma bëggoon nag nga ñëw ci indi ci ak leeral. nan lay demee loolu ci diine ak lan moo ciy fexe. wallaay ndeysaan xaaj Njaga macha allah boo gisee ay ree damay jàpp damay ree ba maa ngi déglu waa ji nag ma ne waa ji nag ku dégg wolof la quand même. wolof bu set bu rafet la wax. muy indi waaw man kii daal Fatiha bi mënu ko wax ci wolof ba mu normal. mais terewul góorgóorlu na ba wax wolof bu rafet ndeysaan waaye xam nga li gën a am solo mooy li may wax rek li gën a am solo du ay explication li gën a am solo mooy ñu xam ne yëpp ay kuréelu seytaan te waxoon naa leen ko. te di ngeen gis yeneen naat yu ñëwaat di ngeen gisaat yeneen de des na yu baree bare yu ñëw. fu jëm bu mu leen bett waaye nag ñëpp pare rek lu ngeen gisat ngeen lu xam nga layal dara yomb na. ku mu neex nga layal sax iblis. layal rek am loo lay rek taxul nga am dëgg. bu la neex nga lay sax mën ngaa lay sax ba yay nit ñi te amoo dëgg. mën ngaa lay ba yay nit ñi te pourtant nekkoo ci dëgg. donc nag ñoom dañ jàpp ne nañu lay rek ñi nga xam dañu bëgg lu yomb ñi nga xam ne ku nekk ak la motiver. ba tax ngay ànd ak ñooñu ci loolu. di ko wax ku nekk ak la motiver. am na ñi nga xam ne esprit panafricain lañ mooy les Kémites ñoom loolu ñu ko gisee. pourquoi langue d'autres pourquoi pas suñu langue. donc comme ni ma leen ko waxee di ngeen ci gis yu bare. di ngeen gis ñi xamul di ci wax. ak ñi nga xam dafa am benn intérêt bu ñuy défendre benn idéologie bu ñuy défendre moo tax ñu ciy wax. ak ñi nga xam ne ay seytaan la ñoo xam dañu bëgg a yàq diine moo tax ñu ciy wax. ku ci nekk sa motivation personnelle bi tax ngay ànd ak waa jooju ci caaxaan yooyu mu nekk. li ma la wax ni leen di ngeen gis yeneen di ngeen gis façon bu nekk ci mujjug jamono lañ nekk seytaan dina dikk mbooloo mi dana fexe nu mu ko tasee ñii dana dikk ni leen hey bàyyi leen li ngeen nekkee dugal leen lii ci diine. ñii dina dikk nii leen génnee leen ci lii ñii dina dikk nii leen alxuraan rek bu leen topp leneen. ñii dina dikk nii leen déedéet sunna rek bu leen topp leneen. ñii dina dikk nii leen déedéet wax ko ci wolof. ñii dikk nii leen yéen da ngeen a ñàkk fayda da ngeen topp maami jàmbur yi l'islam diiney arabe la. christianisme diiney nasaraan la yéen seen ngeen bàyyi fi seen diiney maam dem topp diiney ñooñu am ñoo xam duñ nangoo bàyyi diine ja. ñu dikk nii la d'accord naa léegi yow bul bàyyi sax diine ja toppal diiney arabe yi mais wax ko ci sa langue quand même. wax ko ci sa langue wax ko ci wolof. wax ko ci séeréer wax ko ci joolaa pour nga bàyyi ko parce que yooyu dina am ku mu attiré am na ko xam mi ngi nekk ci diggante bi naan mais effectivement dama war a bàyyi diine arabe yi mais munul bàyyi diine mais boo dikkee ni ko léegi garaawul jëlal diine ji mais wax ko ci wolof loolu lay gën a mën a accepté bu ko defee nga xëccaat nga keneen moo tax man la seytaane forme bu nekk lay dikkee couleur yëpp lay indi façon combat bu nekk parce que kenn ku nekk ci nit ñi ak la koy sànq kenn ku nekk ci nit ñi ak li ko mën a réeral yow li ngay duteloo bokkut ak man li may duteloo li lay naq rek li may neex ci diine bokkul li tax nga mën a am jaaxle li nga mën a convaincre ak li ñu lay convaincre yow bokkul moo tax ku nekk ak ni nga koy naxee ba génne ko ci diine dafa am ku nekk méthode boo koy jaar am na koo xam ne loolu nga koy gëmloo ni ko alxuraan kii nga ni ko sunna rek kii nga ni ko diine tarixa kii nga ni ko yow fi nga bokk bokkoo fi bokkoo xeet bi nga bokk la ku nekk fi méthode bi nga mën a jaar pour mën ko génnee ci diine bu ko defee rek yooyu moo tax lu nekk di ngeen ko gis waaye ku ne xam na ni alxuraan yàlla da ko wàccee ci langue arabe ñun ñoo wàccee alquran ci langue arabe kon alquran boo koy wax da nga koy wax ci langue arabe ndax araf yi leeri alquran yàlla mi ngi ko def ci araf yi arabe xuruf yooyu ci la yàlla def leer gi nekk ci alquran ba tax boo ko nit jàngee mu am impact am njariñ bi muy am jeexit bi muy am ci nit ki ak ci wàllu yàlla mu mën a def effet bi ñuy wàccee alquran ñëpp a nga fa rabbin ay nasaraan ña nga fa ay comment dirais-je ay perse ña nga fa ay façon yëpp a nga fa yu dul arabe mais kenn ku nekk fa di ko bind ci sa langue dañoo jël benn langue bu officielle muy langue arabe bi nga xam ni yonent bi choisir ko keneen choisir ko yàlla moo ni maa wàccee alxuraan ci langue arabe kon donc langue boobu mooy li officielle ci la ñuy wax tey jii bu ñu woon xaalis njëga tas nañu alxuraan léegi ku nekk na ko wax ci sa langue imagine ñun tey jii ku nekk na wax alxuraan ci sa langue garaawul séeréer yi def ko séeréer joolaa yi njaago yi jaar fii chinois yi nga xool ñu def ko rek ngir 5 ans rek ngir yàlla 5 ans ñu dellu si waat dajalewaat alxuraan yi da ngay gis ne dootuñu bokk dara. maa la ko wax wallaay. forme bi gën a gaaw ci bëgg xeex alxuraan mooy fexeel ba ku nekk def ko ci langue. amatul benn alxuraan bu officiel. boo xam ne bii arabe la non léegi ñiy jàng alxuraan ci avenir à l'avenir dootuñu ko jàng ci arabe ci seen langue lañ koy jàng muy modifié day déformé wu. day déformé wu très très rapidement du yàgg sax. 5 ans bi ma jël sax peut-être mu gën ko gàtt. ñu def ko 5 ans rek wallahi ñu delloo si waat alxuraan yi xool di nga gis ne alxuraan nekkatu fa leneen dafay nekk dootul bokk dara. il faut que mu am benn langue officielle
boo xam ne langue boobu ci la ñuy exprimer alxuraan ñëpp dem di puiser ci langue boobu di wax di traduire ci sa làkk pour ñi nga bokkal dégg nga dem jàngal ñu ñu wax ko bu amee jiixi jaaxa ñu delluwaat ca langue arabe ba baat ba lan la baat bi lan la dëgg-dëgg continue baat bi lan la ñu xalaat ci ñun ñëpp ñu bokk ci réfléchir moo tax alxuraan bi ñu ko yàlla wàccee ba mu def ko ci langue boobu ba pare leer yi ci nekk ci alxuraan la ko def ci langue arabe la ko def lan moo tax bu nit ki di jàng alxuraan te yow xamoo li muy wax ngay jooy te bu ko waxee ci wolof nga bañ a jooy Seydi Hadji Malick ba mu jiitee mbooloo bi jàng alxuraan ñëpp jooy mu sëlmal firil leen aaya yi ñëpp ni kocc mu ne pourtant li ma jàng de moom laa firi nii lu tax loolu parce que leer yi énergie positive bi ciy nekk ci langue arabe lay nekk moo tax même ki ko xamul mu mën ko jooyloo pourquoi mën loolu parce que dafa am lu ci nekk loo xam ni ci arafe arabe la ko yàlla def ci la yàlla wàccee leer yi alquran daf ko dronkeeg leer moo tax julli kenn du ci wax wenn làkk wudul bi nga dégg bi yàlla di wax julli ne da ngeen jàng fatiha ci arabe bi mu wàccee langue arabe bi la ko wàccee fatiha bi néewul jàng leen ko ci chinois jàng leen ko ci wolof jàng leen ko ci séeréer nii ci pël donc ay caaxaan la yoo xam ne nitu seytaane yi danañ ko créer wala seytaane danañ ci xirtal ay nitam manipuler leen ci ba man leen a dugal ci loo xamante ni si daf leen di génnee ci diine te duñ ko xam alaakulli xam nga li nga wax ni sax nii bu ñu ne woon kenn ku nekk langue ba nga dégg fexe cee traduire alquran bi balaa 5 ans mën na bay sax mat 5 ans wallaay ñu sax boo ko indiwaat da wax yi day woroo lool bu baax a baax arabe bii rek am na ci ñoo xam tey suñu Babacar Abdou Aziz mi ngi ci daj lu nekk pour defaraat da ngay gis ñuy jël alquran ci kalaamay arabe bi di tuqati ay baat effectivement xool wa man yabtaghi ghayra al islam diinan xam nga loolu yàlla wax waaw ñu dindi ghayra bi daal ni man yabtaghi islam diinan ku jàpp leneen lu dul islam yàlla du la ko nangul ñoom ñu dindi xayra bi daal ni képp ku jàpp islam muy sa diine yàlla du la ko nangul gis nga te loolu mi ngi am ci alxuraan te ñoo ko tey ñoo ko def sciemment ak yeneen kon defe naa ni weñ ji mi ngi bañee ci mbànjaxaan bi professeur te yàgg nga ko wax mooy lii fi mag ñi indi ñu bëgg fay jëlee li fi mag ñi indi fi leneen exactement gis nga mag ñi fi jaar xaaj njaga wallahi taalaahi nit du muusa baree pexe ba mën leen a gën a bëgg yàlla gën leen a mën a bëgg tawxid gën leen a mën a bëgg sunna mënul nekk ñoo la ko gën a bëgg junni yoon milliards de fois ñoo la ëpp du ñu ngi deg sax ñu ëppante xam-xam parce que seen taalibe ba gën a ñàkk fayda moo la ëpp xam-xam wallaahi sëriñ bi gën topp taalibe sëriñu murit wala taalibe sëriñu tijaan wala bu bàyyi laay ba gën a ñàkk fayda moo ëpp xam-xam sëriñ yi ngeen di topp li ci bare te nekku tënkuñ ci tarixa wallaahi ça se voit partout léegi nag ñooñu ñañu yaakaar ñañu gëm ñañu topp seen jàngale ñooñu du ñu ay nit caaxaan ka xam nga Seydi Hadji Malick dafay ñu wax ci biir ñaanam ba wax la tibaa'i sunnatin fi taraw mi sunna yàlla na nga def man ak sama ñooñ ñu nekk ñuy topp sa sunna ilaahi faj'al ahlana ala ghurbatin wa ala tibaa'i sunnatin fi taraw mi wallaahi ba pare ni leen na'addu alayha bi nawaajisi mislama parce que xamul tax yonent bi waxoon loolu Seydi Hadji Malick wax ko dafa xam ne nañ di egg ci jamono joo xam ne téye ci sa diine day jafe bu mug diine day rattax jafandu ci day jafe luy dindi sa pas-pas day bare day yomb ay nit dinañ taxaw di wax pour yàq sa pas-pas ay seytaane di wax xel mu rëy di utiliser xam-xam bu ñaw pour génne la ci diine mu xam ko nga xam ne boobu dafay dem ba nit ki day jeexi jaaxa mu ne naatu alayha bi nawaajis bii xaala fii istaahi nadaratul achine ndax loolu la dénkaane woon taaru bànni achine ba muy li ñu nekk nii Seydi Hadji Malick nee na bu ngeen gisoon nit muy doxloo mbëtt yi di doxloo garab yi di dekkal mbëtt yi dee woon di yéeg ci asamaan sekk wàcc bu ngeen ko gisee mu wàcc sunna bàyyi leen ko dem xam ne seytaane buy dox la waaw kooku dina sàgg ne sunna xam nga le problème mooy lan ndax loolu lan mooy sunna lan mooy sunna mooy wax ji day na sunna du mbubb du tubay du sikkim du ab socc du geenu fas du socc du caaxaan yooyu yëpp du ci benn du dara sunna mooy jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alquranul karim mooy jikkoy rasulullahi loolu la ñuy royee yàlla dinaa roy la yonent bi pour jikkoyee tax waxu leen roy la ko ci col yonent bi ak saaba yi bokku ñu leen doon solo déedéet roy lañ ko jikko ji moo tax ñuy wax bu dee col yonent bi col ga mu sol inventé wu ko bañ ko ciy roy da ko faa fekk sol ko est-ce que dégg nga ba ngir yàlla kay bu ñëwoon inventé solu boppam
ñu roy leen yonent bi bàyyi leen ni ngeen doon solo di solo ni moom ñu xam ni kon moo indi benn déguisement bu bees bi ñuy sol mais la mu sol la mu fa fekk la moom la fekk ñoom Abu Jahil di ko sol ñoom Abu Sufyan di ko sol ñoom Abu Lahab di ko sol mu sol ko seen manto yooyu ak seen kii yooyu moom la leen sol donc yooyu ay caaxaan la léegi seytaane pour dérouter leen pour génnee leen ci essentiel ci l'essence diine ci baatin bi ci farata bi yóbbu leen ci lu ñàkk fayda ngeen ne ca pënd ba ak ca mbooj ma ca nu ñu koy waxee dugub boo ko dëbbee cox ba ngeen bàyyi fi dugub ja ne ca cox ba naan ñax waaw si kim la socc la diw la parfum la yooyu bu nga defee tardé wallaahi du ngeen amati diine loolu la bëgg leen gëm loolu génne la jël lu terre à terre jox leen ko ne lii mooy sunna si yonent bi sunna si yonent bi mooy nga am niru yonent bi ci jikko niru ko ci ragal yàlla niru ko ci mbaax ci tabe ci muñ ci laabir ci yaatu ci bëgg yàlla ci am passion yàlla ci jaamu yàlla ci bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy sunna si rasulullah sallallahu alayhi wa sallam macha allah yi ci yëpp ay caaxaan la sa góor gi sax sëñ Maodo si Dabakh nee na jukko ci boppam yonent bi lay roy wallaay nee na jukko ci boppam moom yonent bi lay roy jukko ci boppam macha allah taala moo tax sama Cheikh Hadj maa ngi nii min kulli wasfin hamidin haaza af'ala taf diilin rajaa'ul baraaya yawma musdahan kooku du kenn du moom macha allah taala moo tax seytaane dafa jaadu ñu xam kii yan méthode lay teg boo gisee yonent bi doon waxtaan ak moom di ko laaj koo gën a bañ muy wax mu koy laaj lu tax c'est très important xam nga Iblis bi ko yàlla ne demal nga waxtaan ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Iblis dafa ñëw fekk Rasulullah ngi toog ak saaba yi wër ko mu ñëw ni tëll ci biir mbooloo mu nuyoowul dafa dugg rek commencé leen a jéggat mi yor nag melokaan bu ñaaw parce que léeg-léeg buy jël jëmu nit da koy saboté da koy ñaawal mi ngi yor melokaan bu ñaaw. kon loolu tax yàlla ni jàppale ko noonu. jàppale ko noonu mooy seen noonu. parce que bëggul nit. moo tax bu ñëwee ci bu demee bu ñàkkee pexe boo war a jël jëmmi nit. da koy jéem a saboté le maximum possible. bu ko defee mu jëmm ju rafet rek mooy pour tromper nit kee tax dana jël mu jëmm ju rafet léeg-léeg. dana jël melokaan nit ku rafet mais pour tromper la yow moo tax waaye li ci ëpp bu dikkee day indi melokaan bu ñaaw comme xam na ni ki mu jëm xam na ko. soxlul mu fay rafet donc mu ñaawal jëmm ci. ñëw dugg si yëggat mbooloo mi jafandu ci mag gu nit ñi di jàll di yëggat faaliwul kenn ñëpp di ko xool mu ñëw ba agsi ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sukk ci kanamam toog ba seen ñaari bëti oom yi sësante mu jël ñaari loxoom teg ko ci luppi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu xaaj ji di ko xool yonent bi di ko xool mu koy xool néew ko asalaamaaleykum parce que yéeni wu ko moo tax du Iblis du ne ko asalaamaaleykum parce que Iblis du ko ñaanal jàmm parce que Iblis bëggulu leen ko yonent bi xam na kii kan la waaye saaba yi toog ñoom xamuñu kii kan moo toog xamuñu ki toog ndeysaan yonent bi ni léegi ndax xam ngeen kii kan la ñu ko kii de yàlla akub yonentam rek ñoo xam kan la mu leen di kii de mooy Iblis naka la ni kii mooy Iblis ku nekk ni bërit ñu di ut jaase ka yat mu ne déet bàyyi leen jàmbur kii amu leen ci moom sañ-sañ mënu leen ci moom dara ndax yàlla koo may li mu ko may yaa yawmal xiyaamati ni ko yow lan nga fiy def Iblis ne ko dama ñëw pour waxtaan ak yow yonent bi ni ko man du ma waxtaan ak yow ndax yow la wax fen la Iblis giñal ko ni ko giñ ñaa ci màggu gi yàlla ak tedd ngam du ma la wax lu dul dëgg du ma la fen ndax yàllaa ma ko wax loolu sama pexe bopp mu rek sama sañ doo fi ñëw mais yàllaa ma sant ma ñëw fi te su ma fi fenee daf may def dóom loolu la ma yàlla waatal saa lu ko giñal ni ko boo fa fenee ma def la dóom moo tax kon mu ñàkk pexe yonent bi soo kon xam ne mën naa waxtaan ak moom tey ni ko waaw yow li ma lay laaj kan nga gën a bañ ci àddina bi Iblis ni ko yow. waaw wax dëgg yàlla. mu ne ko lu tax mu ne ko yow da nga fekkoon àddina bi li ma gën a neex Iblis néew ko damaa fekkoon damaa bàyyiloo nit ñi julli dangaa bàyyiloo nit ñi woor dangaa tax nit ñi di julli dangaa tax nit ñi di woor dangaa tax nit ñi di aj maak waxu ko loolu. te ni ko dangaa fekkoon nit ñi dangaa fexe ba solal leen ay mbubbi baax dimbalante yërëmante sagalante suturaalante qualité yi jikko yooyu moom metti Iblis. loolu laa fexe ba jëlee ci ñoom nga fexe ba soxla ci ñoom. loolu dindi woon naa ko ba ñoom noonoo la ñu xam. bañante rayante worante feccante kóllëre ëmp doole sa morom toroxal ko nangonte alal loolu fi nekkoon ku nekk di jaay sa morom ak rëy. nga ñëw raxasaat lépp. nga ñëw dindi lépp jàngale ku nekk di toroxlu ci ñoom ku nekk di wàccee boppam ci ñoom ku nekk di dimbali sa mbokkum jullit ku nekk di xalaat sa mbokk ba tax doo nelaw. ñu ko soppante ak baax googu bu amee ci nit ñi ñoom ñëppay taxe. waaw ñëppay dem aljanna. moo tax yow laa gën a bañ ci àddina parce que yaa defaraat àddina yonent bi ni ko d'accord ni ko ginnaaw man kan nga ci teg mu ni ko buur buy àtte dëgg. buur buy àtte dëgg. waaw c'est très important.
pourquoi mu tëb fi ñëpp ni ko buur buy àtte dëgg. kon buur am na sas. am na sas. seytaane ni ko yonent bi ni ko lan moo tax buur buy àtte dëgg. Iblis ni ko xanaa xamuloo ni buur buy àtte dëgg mooy ki wuutu yàlla dëgg ci kaw suuf. mooy loxo yàlla ci kaw suuf. mooy loxo yàlla ci kaw suuf. dëgg la. te moo taxaw taxawaayu yàlla. dëgg la li yàlla damay ut ku ma wuutu ci kaw suuf. moom mu dikk def li yàlla di def. mooy nekk buur. am doole mën a def li ko neex. yàlla jël yaram jox ko. yàlla jël yaram jox ko. mu am doole yëpp mën a def li ko neex mu bàyyi li ko neex di def dëgg. ni ko kooku dafa taxaw taxawaayu yàlla ci kaw suuf parce que yàlla noonu la mel. kon bu ko defee taxawal te bu ko xas bu ko seba def réew mi day jub. day baax diine day baax nit ñi seen dund dafay mucc lépp day rafet. ni ko moo tax kooku laa gën a bañ. mu ne ko wax nga dëgg. ni ko koo teg ginnaaw kooku. mu ne ku bare lu muy jàng ixlaas. suratul ixlaas. waaw ku bare lu mu koy jàng. moom la ko Iblis teg mooy ñëw 3e position. yonent bi ni ko pourquoi ixlaas. Iblis ni ko xanaa xamuloo ni ixlaas sek mooy saar ci alxuraan boo xam ne amul benn matière. amul nit amul garab ni ko xanaa xamul ne alxuraan bépp sa alxuraan ji. yëpp saar boo ci dem di nga fekk yàlla tudd ca nit wala garab wala muus wala ginaar wala biddéew wala asamaan wala suuf dana tudd benn matière ba mu des ixlaas amul dara yàlla kese la. waaw. xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam amul keneen lahu kufuwan ahad. dara ni ku ci mu ne ko ku koy jàng dafay jege yàlla te damay néew doole ci moom moo tax ma bañ koy jàng. kon lixlaas baax nay jàng. torop. est-ce que. yonent bi ni ko d'accord ni ko koo teg ginnaaw kooku mu ni ko xale buy jaamu yàlla. xale buy jaamu yàlla. waaw mu ne ko lu tax xale buy jaamu yàlla mu ne kooku dafay tas sama daara. ni ko xale bu nekk xale nekk jeune mën a dem def lu ko neex mu bàyyi fa la ko neex dem di jaamu yàlla. dafay influencer jeunesse bi ci jaamu yàlla. dëgg la de. ni ko kooku danger la ci société bi ci pour man pour Iblis. danger la ci société bi. ni ko kooku moom laa ci teg. yonent bi ni ko d'accord ni ko ginnaaw ko ci teg mu ni ko màggat ñooñu di jóg yoor di defaree koy sëy yi yàqu ak nit ñi xuloowul. di jubale. xam nga màggatum yor-yor. da nga daan dégg ñu ko daan wax. màggatum yor-yor. léegi seytaane fexe na ba ñu inversé ko ba léegi màggatum yor-yor la ñu def seytaane. mooy ñëw di yàq. te màggatum yor-yor nekkul yàq. gaaw defarkat la da daan ñëw di defar. ba léegi day defar. waaye seytaane moo gëmloo nit ñi leen mooy tas kër gi. te fekk moom day defar. parce que daf ko néew arrangé wu ko. très bien parce que bëggatul mu koy def. bu jigéen masaan am problème ak borom këram màggat gi ci dëkk bi. yëg na ni diw kat mook soxnaam am nañ problème day toog bàyyi ba suba ca yoor ba borom kër gi xëy. borom kër gi xëy na. xale yi dem nañ ca àll ba. nga soxna si rek ka fa nekk mu ne ñoo ket këram ñëw dugg fa. ni ko asalaamaaleykum jànq na nga def mbaa yaa ngi am jàmm naka nangam kaf ak moom rek ak moom ni ko man de maa ngi dégg loo xam ne neexuma. dégg naa sa digganteeg sa borom kër nii ci nekk. te kat yow kat doomu nit ku baax nga. yow kat doomi gor nga. yow kat sa baay dafa baax. yow kat sa ndey nii la mel. yow kat jullit nga. ay doom muñal lii àdduna jaru ko kii kay sa jëkkër nangam wax ko ba ndaw si xol bi sedd mu jooy ni ko lépp lu mu jàppoon mu bàyyi ko. bu borom kër gi ñëwee dañuy gis ndaw si indi beneen altitude bu gën a baax ñu déggoo ci waxtaan ndaw si rocceekuwaat ñibbi moom màggatum yor moom kenn du xam kan la. Iblis gis ko alerté leen yeneen màggatum yor muy dugg ci kër yi. ñooy tas kër yi. léegi ñu dàq màggatum yor kenn ñu léegi màggatum yor ñemeetu la dem amatul fitu dem dugg ci kër ga. parce que bu demee ñu ne ko yaay tas kër gi. moo tax mu faf toog Iblis donc paralysé na leen foofu tëj na leen foofu donc méthode yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne Iblis daf koy taxawee pour disloquer la société parce que d'abord nit boo bëggee du am iman da ngay fexe ñaar nekk mooy d'abord bu mu stabilité na nekk toujours ku bëri ay fitna bëri ay soucis bëri ay problème bëri ay xalaat nekk ci fitna bu tar nga xam dootul tal yàlla addina bi lay tal sama dépense bi sama courant bi sama kër gi sama tool yi sama nag yi sama fas yi sama nangam bi fitna boobu lay nokk naan tëpp ba tal dootul jàmm yàlla fàtte yàlla dootul bëgg yàlla ba mujj gi mu fàtte yàlla ba mujj gi yàlla fàtteloo ko boppam mu nekk di tëpp ci ginnaaw benn mbir rek ba xëy màggat moo tax Iblis dafay fexe instabilité am ci société bi bu ko defee bokk na ci méthode yi nga xam ne dina ko permettre mu mën a véhiculer doxal li mu bëgg a doxal jàllale message am. jàllale message am maa lay wax ne la bunt yi muy xeexee ci zahir ak ci baati xam nga seytaane li muy xeex ci zahir
bu la neexee nga ni 40% yi la wala sax nga ni 30% yi la waaye 80 wala 70% yëpp xeexu baatin la. loolu bët ñi am basir ñoo koy gis. ñoo koy gis dina la def loo geste bu ndaw boo xam ne baatin la. loo xam ne du koy xeeb doo koy ragal te sa iman mën na cee yàqu. waaw dina def loo xam ne lu mystique la. dina def loo xam ne ay métaphysique la. dina def loo xam ne c'est philosophique mooy li nga xam ne xeexu zahir la. bi nga xamante ni si c'est rationnel ci xam-xam. dina la jéem a xeex parce que catégorie bu nekk comme ni ma la ko waxee ni muy xeex ak yow ak ni muy individu bu nekk ni seytaan di xeex yow bokkul. masse bu nekk ni seytaan di xeexee seen iman bokkul. moo tax dafay xeex ci buntu yooyu yëpp léegi nag ci buntu bu ñu jëlee suñu réew parce que bu ñu jëlee àddina bi yëpp. dinañ ci ñëw ci yeneen méthodes yi ci àddina bi. mais bu ma ko jëlee ci suñu réewu Sénégal. fii Sénégal fii ci Sénégal nga xam ne l'islam dafay dugg fekk fi ay mag ñu baax ñu bari xam-xam ñu jox seen bakkan seen àddina yëpp ñu def ko ci jaamu yàlla def ko ci xam-xam def ko ci jàngale def ko ci yar ay nit. Sénégal pépinière wàlliyu la. mais Sénégalais yi conscient wuñ ci pépinière wàlliyu la. yàlla mu nekk ñu suuf soo xam ne dafa boot ay junniy wàlliyu. loolu yàlla moo ko def. moo tax finalement ñun duñ ko gis parce que dafa jege suñuy bët. kenn ku ci nekk mën nga représenter Afrique yëpp. kenn ku ci nekk ci nitu yàlla fi yàlla def. léegi nag Iblis mu am ay projet fii ci biir Sénégal parce que day jàngat réew ak ñoñam ak ñi mu àndal. xam nga li Seydi Hadji Malick doon musu na na'uuzu billahi min sharri kufaari min sharri nasara min sharri salaatini wa min wazirin wa jinnin suma di xaqadin fammin wa aynin wa ayni wa shayatin. njëkk lan moo tax léegi moom Seydi Hadji Malick nii na'uuzu billahi min sharri kufaari sharri nasara ñaar yi du benn. wala moo tax mu séparé ko. loolu nag mat naa leen laaj. waaw na'uuzu billahi min sharri kufaari wa min sharri nasara wa min sharri salatin wa min sharri salatin wa min wazirin wa jinnin suma si yaqadin fammin wa aynin wa ayn wa shayatin wa zalimin wa munafiqin wa zi hasadin wa man tafasaqa ya rahman najjini min an-nasara wa man xafuuhu tariqahum dinaa ci ñëw ñoo ñan la waaye xam nga boo gisee mu wax la nasaraan ak yéefar ndax dafa am ñaari méthode musibam yéefar mi ngi représenté musibam bomb puissance bi yéefar am mën a taal sa réew indi fa ay bomb indi fa fitna puissance boobu moom la tuddee musiba mi yéefar. d'accord moom kufaar bi am. mooy kufaar bi nasaraan bi mooy méthode yi ñuy jaaree technologie bi ñuy def communication yi ko véhiculer mensonge yi ñuy waxee pour mën a nasaxal nit ki seen iman pour mën leen a créer ay doute ci seen bopp. fexe ba jox la téléphone créer la loo xam ne ci ngay rey sa temps. exactement yàq sa morom. utal leen ay fo. utal leen passion yi. théâtre football sport. musique film yi. dafa am ay budget yoo xam ni cherché wuñ ci bénéfice dafa am ay budget yoo xam ne dañ ko teg pour ay film budget yooyu utuñu ci bénéfice film yooyu utuñu bénéfice. c'est pour l'éducation ñoom seen éducation bi ñu bëgg pour déformer nit ñi pour am lu ñu jeexet bu ñu def ci ñoom am lu ñu leen def ci ñoom. mu nekk xaalis boo xam ne dañ koy def ci ay film yoo xam ne utuñu ci dërëm. xam nga kuy jouer film dafa chercher gagner. day investir pour se faire des milliards. ñoom nag am nañ ay sommes yoo xam ne c'est juste faire des films yoo xam ne c'est pas pour gagner xaalis. gañuñ ci dara. gañuñ ci dara. li ci bëgg daal mooy yàq nit yàq àdduna yàq iman yàq jikkoy nit yàq mbaax yërmande la ñuy ko arracher dindi ko wekk mu dañ cofeel yërëm ñeewante kersa disparaître. yooyu yëpp dañ koy xeex ci biir loolu ci biir à travers les réseaux sociaux les films les cinémas les théâtres partout moo tax dafay dem ba mujj kër yërmande amatul ci biir famille. yërëmante amatul mag ji du yërëm rakk ji du yërëm mag ji day yor xaalis gis ma rakk ji sonn wala rakk ji yor xaalis gis mag ji sonn te du ko dimbali. wallaahi. du ci am benn effet mu gis ko mu nekk nga xam ni kii ci souffrance la nekk te ça lui fait rien du tout. du ko def benn effet. nga gis koo xam ne ay way juróom sax yërmandeem ci moom bareetul. waxatuma laa ngay yërëm ñeneen amatul par complexe et par faiblesse la ñuy joxe mais duñ joxe par yërmande ak ñeewante. et par complexe ak faiblesse. ci la ñuy dimbalantee. mais dimbalantuñu parce que par yërmande parce que sama mbokk la parce que sama deret la. bu ko defee nag dañuy obligé kooku ñàkk jooju moom tamit ndeysaan te dama koy séduire ci sama koom-koom dama koy obligé moom tamit il est obligé mu dikk wàccee boppam. toroxlu sama kanam nangoo accepté ni ma
man kat dama am problème mu dépasse sama saret ba dafa nangam sama fas ba sama jabar sax dem na yéen ay bagages am mel na ma démb maa ngi nii sama courant coupé nañ ko. obligé ko mu toroxlu boppam wàccee boppam waaye day boppam pour ay meet yu ma koy jox ma jox ko dépasse suba mu dem dundewaat bu subaa mu dellu si waat ci même problème bi. yooyu yëpp jikko yu yàqu moo ko waral dafay jeexit moo tax ñu teg méthode boobu nga xam ni mën na leen permettre moo tax football du yëg crise. sport yëpp benn du ko yëg cinéma du ko yëg crise bi mu fi amee nii crise bi xew. waaw sport yëgu. benn sport yëgu ko wax dëgg yàlla. sport cinéma yëgu ko. waaw yëgu ko. ñuy continuer di investir ay milliards. parce que c'est pour captiver le maximum possible de votre temps ak votre attention. parce que nit da ngay fexe ba temps ak attention bu mu ko def ci yàlla. na ko def ci leneen. parce que bu ko defee ci yàlla rek bu yàggee yii yëpp dootu ko bëgg. bu ko defee ci yàlla rek bu yàggee yii dootu ko bëgg yàlla rek lay bëgg. moo tax Iblis dafa bëgg doo def sa temps ak sa attention ci yàlla. moo tax nag mu indi yooyu ci biir projet Sénégal ba léegi maa ngi ci ñëw de. daf ci bokk ñett wala ñeent yoo xam ni dañ ko fi bëgg a jëlee. bu dañee rek diine Sénégal nasax na bu fekkee ne dañul ba pare déjà. bu fekkee ne dañul ba pare. xam naa ni xëy na yéen di ngeen xam ba xam des na fi wala dañ na. daanaka day. mooy njàngum alxuraan. njàngum alxuraan. ak cëriñ. ak kilifteef. ak waaraate. pourquoi ñeent yooyu. loolu la jar naa laaj parce que li nga souligné ni daanaka bu dañul tamit méthode bi moom moo fi des daanaka maanaam forme bi ni moo fi des. très bien léegi nañ jël alxuraan. njàngum alxuraan. ñëpp xam nañ ni alxuraan bu jógee ci réew diine jooja na sax na réew moomu diine jeex na fa. parce que objectif combat bi Iblis njëkk ma ne mooy combattre alxuraan ci boppam. comme ni mu combattre téere yi fi nekkoon yëpp. téere bu yàlla ma sa wàccee. xeex na ko Iblis xeex na ko déformer téere ba indil leen leneen tegal leen ko yàlla yónniwaat beneen yoon. mu reprendre mu dekkalaat. kon dafa mel sax moom alxuraan moo ko xaw a jeexal tuuti parce que yeneen téere yi jiitu yëpp yu ci bari falsifié na ko. falsifié na ko yëpp la falsifié na ko. te alxuraan bi mi ngi ci yoon di ko jéem falsifié donte nag alhamdulilah maa ngi am yaakaar du ko réussir parce que yàlla ko xas ba préserver. te li ngay gis da ngay xam ni kii mënu ci dërëm. donte ni ñu ngi bind ay kaamil yoo xam ne ñu ngi jéem a changer ay baat. gis ngeen ko ci biir mi ngi am. boo demee ci sëñ Baye Abdou dana la ci wat. dana jox lu bari dana ci wax lu bari ay kaamil yoo xam ne am na yu bari yuy soppi ndànk parce que xam nga loolu boo ko def brutalement maanaam doo xëy rek soppi ko alxuraan lu bari ci alxuraan non loolu c'est day feeñ day fàngaaral. mais da ngay changer par baat rek. boo xam ne day changer wax bi. parce que arab alxuraan bi moom loo ci changer benn masque boo changer sax. waaw kay changer maanaay wax ji. très bien. léegi ñoom du yem ci changer masque mais. baat la ñuy jënd dindi complètement léegi aaya boo xam ne dañ koy soppi complètement. dafay la maanaam fekk fu allahu la ñu rocci allahu ba. sësale ko noonu sësale ñaari yoon. dindi allahu maanaa ji yàqu. effectivement. donc loolu xam nga ni ñu réfléchir ñoo koy def du ay dafa ko def xam nga. ñu am xalaat. ñoolu ñu mën alxuraan ñoo ko def maîtriser alxuraan. waaw kay. moo tax dinañ dikk ci bi nga xam ne ci biir diine la booboo gën a dangereux yëpp combat bi seytaane di mëne ci biir l'islam. kon am ay soldaaram ci biir diine ñu mel ni ay julit. ñooñu fekk na seetaan la ñuy liggéey. ñooñu ñoo la gën a mën a alxuraan ñoo la gën a mën a xadis ñoo la gën a neex baat. gën la ko dégg. te ay dajjaal lañu ay seytaane lañu diine la ñuy xeex islam la ñuy xeex boobu mooy bi gën a sew mooy bi gën a naqaree combattre mooy bi gën a dangereux. parce que doo xam loo koy wax. kon maa ngi doo comprendre li tax seen xaj maa ngi yow man xafaw tariqahum. kon ñooñu ñu jël yoonu seetaan. waaw ànd ak di ko jàppale ci biir diine. waaw xam nga Seydi Hadji Malick daf la wax loolu. na'uuzu billahi min sharri kufaari salina salaam sharri salaatin wa min wazirin wa jinnin seen kilifa parce que dañu ànd ak ay seytaane. dañoo ànd ak ay seytaane yu leen di liggéey. wa jinn su ma si yaqanin fammin. wa aynin xam nga wa aynin boobu lan la. mooy benn bëtu dajjaal bi. moom la Seydi Hadji Malick di muslu. benn bëtam boobu waaye ñun Seydi Hadji Malick dafa gëm bët boo xam ne lu mu xool mu yàqu yaakaar nga loolu. waaw dëgg xam naa ko. yooyu ay sew-sew yoo xam ni dëgg mat naa. gëmul loolu Seydi Hadji Malick gëmul ay bët bi lu mu xool mu yàqu gëmul loolu. benn bëtu dajjaal boobu ñuy affiché partout mu xam ko. xam ni l'œil qui voit tout noonu lañ ko tuddee ñoom bët bii gis lépp
mooy bëtu dajjal boobu mooy benn bët bi moom ngay gis ci ay affiches yu bëri parfois ñu benn bët. mais kon xanaa kon loolu même moo tax kon même franc-maçon yi loolu dafa bokk seen signe. mais mooy seen signe principal. dollar loo ciy gis benn bët ci pyramide bi parce que Firawna franc-maçon la woon. Firawna franc-maçon la. Égypte antique boobu yëpp c'est des maçons. Firawna bi gën a révolté wu contre diine am na benn waay ci Sénégal buy attaqué suñu sëriñ si bu ko tuddee boppam. dinañ ci ñëw. déedéet waay. wallaahi ndeysaan. ñi xamuñu sax ni mu tudd xamuñu lu tax mu tuddee noonu boppam. tur bi mu tuddee boppam mi ngi fi Sénégal. Sénégalais la tur boobu mu tuddee boppam turu Firawna la Firawna boobu mooy Firawna bi njëkk a révolté wu contre diine contre yàlla. xeex diine xeex nit diine yi fi nekkoon mu am ku ñëw tuddee noonu boppam di xeex sëriñ si di xeex diine ci Sénégal mais d'une manière gëmloo leen ni la may ci laa bokk. kon moom dajal la kon. ab dajal la bien sûr parce que une fois que nit ki génn man bokkuma ci diine yéen waa diine li ngeen nekk baaxul rek dootuñu ko déglu xam nga dootuñu ko déglu. foog mu bokk pare mën a convaincre ñenn ci biir diine. dootu la sonal kooku. kin la bokkuma ci diine yéen seen diine ji baaxul kooku du la sonal sëñ bi waaye kii ne la sëñ bi l'islam dafa baax ñun ñëpp ay jullit lañu waaye nag kooku moo lay def problème kooku lay def problème. te fekk seytaane la. moo tax kooku moo tax ma la booboo gën a dangereux donc moo tax Seydi Hadji Malick di muslu ci bëtu dajjal boobu. kon waxul bëtu bu koy xool ngir mu yàq. déedéet mais kon bëtu dajjal bi la ci. moom lay mus moom lay junj. waayin aji coxor kañaanu biir. coxor mooy coxor seytaane. ak nitu seytaane coxor gi muy am ci ki mu gis sax mu am diine. wa shayatin wa zalimin wa munafiqin wa zi hasadin wa man tafasaqa ya rahmanu najini min an-nasara wa man xafahu tariqahum yallahu najini yaa xay yaa man xaala adduuni déedéet waay sëñ bi. est-ce que. ay waay Seydi Hadji Malick waay. dégg nga daaw ba fa xus bi yëpp. billaahi ak ay yow wallaahi lazi ak am xel. ak a yow ak a comprendre. wallaahi yàlla xam nga foofu. yàllaahu yaa xayyu. yaa man xaala adduuni yaa ko wax de. yow aji dundi. yaa ni ñaan leen ma may leen. si nii daawatu ko nangu sama ñaan yi. zaa xaw fi déedéet nangul ma sama ñaan la ko wax. est-ce que. yàlla ni ko d'accord naa ko nangu naa ko. mu xam ne bu ñu àndut ak ragal yàlla. même bu ñu jógee ci njub te ànduñu ak ragal yàlla. mën nañoo wàcc ñu yàlla defal ñu sax xaw fi defal ñu ak ragal. ndeysaan ne ko fa xus bi yeddi. yàlla ni ko d'accord defal naa leen ragal yàlla. est-ce que. mu ne waaye même bu ñu ragalee yàlla te suñu bakkan ak àddina mën nañoo man ba wàccee ñu yoon. mu ne yàlla bi xus bi yeddi yi téye seen loxo. bu ñu téye sa loxo. bu yaa jaa'ila al-haali bayna al-kaafiruun. bu ñu téye sa loxo njaga. lootoo sànku. moo tax Seydi Hadji Malick ni yàlla téyel suñu loxo. est-ce que. ndax bu ñu téye sa loxo di yóbbu. boo dofee dem boo doful dem. boo tàyyeelee dem. boo yaafusee dem boo sàgganee dem parce que dañoo téye sa loxo di la yóbbu. waaye bu ñu ma bàyyee man Hadji Madiama mii. mën naa kayang ba dugg ci mbooy gi. waaye bu ñu téye sama loxo di yóbbu yàlla mën naa def ma mucc. moo tax mu ne yàlla mu verrouillé ko. est-ce que. ñu téyel seen loxo dafa verrouillé ñaan gi. ñaan gu garaaw a ngi noonu. est-ce que. ba pare bu jox leen ko nii leen dee leen ko ñaan seen wasifa xam nga lu tax. parce que nit ñi kon ci woon ñaanal du yooyu du ko tudd. dafa dajale yi nga xam ne moo ñuy alak te ñun duñ ko bàyyi xel. mu tënk ko def ko benn paquet jox ñu ko. nii dee leen ko ñaan ci seen wasifa moo ñuy musal ci dajal. parce que mën nga. bu doon créé yow mën nga xool xalaat sa xalaat du fa àgg. maanaam ci ñaan googu moom mu dajale lépp def ko ci benn paquet jox la ko. Hadji Ndiaga ku ci yàlla ni woon ñaanal li nga bëgg ma may la ko. sab ñaan mooy ëpp sax muslu. maa la ko wax. est-ce que di nga wax bi ngir yàlla. dëgg la de. sax ñaan moo ëpp sax muslu. may ma rek ngay wax. mu def musal ma. parce que xam ne mucc gën maye. ndax loo amit mën ngaa ànd ak moom alku. ku mucc mos. waaye ku mucc nag moom mucc nga fa laa budda